ajiba dayala ya ma khafar al insi wal jinni rasulullah ilaykum ajiba dayala ya ma khafar al insi wal jinni rasulullah dayala ya ma khafar al insi wal jinni. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وصلاة الله وسلامه على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ونبينا ونور قلوبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. asalaamaaleykum mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di teew fii ci suñu média la télévision que nous partageons ñu ngi nuyu jullit yi yëpp di ci jiital suñu xalif général Seydina Mohamed Makhtar Laye yal na fi yàgg te wér ak mbooleen waa ahlul bayti ak mbooleen waa ahlul laay di jullit yëpp ak ñépp ñu di jullit di waxtaane benn mbir ba nga xamante ne kii moo di ku ñuy Seydina Imaamullahi al Mahdi te jamono daan ko xaar te mu ñëw ci jamono boo demaat ci waa jamono xaw ko réere bëggoon cee waxtaan lu tuuti ci kii nga xamante ne moo fi taxawoon ci 1883 ne ajibo daa yàlla ya maxsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum mu jaaxal ñëpp ndax ñu bëri doon nañu wax naan gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na gannaaw na ko téere ba waxee alquran al karim ne gannaaw Muhammad beneen yonente dootul feeñ Seydina Limaamulaay al Mahdi bu ñëwee ne yàllaa ma yónni ci nit ak jinne dina jaaxal ñëpp te day laaj it ay question day laaj nit ki comprendre lu tax gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keneen ñëw ne yàllaa ma yónni ci nit ak jinne te ñëpp jàngoon ko xam nga war na laaj itam ñu poser question ñu leeralal ñu lan moo waral loolu ñu wax ci dañuy deltu ginnaaw ci tuuti ndaxte bi moo ko waxee daf ne man duma beneen yonent man la démb man la tey mu gën a jaaxal ñëpp ndax day laaj itam foofu ñu leeral fi ñuy leerale nag dañuy deltu ginnaaw dellu ci alquran al karim bu ñu deltoo ginnaaw dem ci histoire bi nga xamante ne te la lépp tàmbalee muy histoire Iblis ak Adama mi nga xamante ne moo jur mbindeefu doomu aadama moo jur doomu aadama yi ci ñooñu ki kooku la ñuy dellu li ci alquran wax ndax dañ ci alquran nettali mu ngi ci suratul Saad ñu jël ci aaya bi commencé ci juróom-ñaar fukk ak benn ba ca juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar yàlla mu ngi fi ñoon mu ngi wax nettali histoire boobu di ko wax yonent bi donc baxda auzu billahi min ashaytani rajim is qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqu basharan min tinin fa iza sawaytuhu wa nafatu fihi min ruhi fa qaalu lahu sajidina fa sajada al malaikatu kulluhum ajmain illa iblisa istakbara wa kana min al kafirin qaala ya iblisu ma manahaka an tahjuda lima xalaqtu bi yadaya astakbarta am kunta min al halin qaala anna xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tin qaala faxruj minha fa innaka rajimun foofu histoire biñ ci wax mooy bi nga xamante ne yàlla namm na bind Adama woona malayka yëpp ñu sujoot pour ñu sujootal ko malayka yëpp nag sujootal na ba mu des Iblis waaye ci biir Iblis boobu la tax mu bañ yàlla daka laaj ne ko lii ma bindee ci samay loxo lu la tere ma ne sujootal nga ne du ma sujoot mu ne ka kii maa ko gën ndax danga ma bind ci safara bind ko ci ban kon maa ko gën kon du ma ko sujootal loolu benn aya boobu ñu jàng ci lenn ci wàllu ñu jël ne ñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu ñu bind moo tax kon keroog bi nga xamante ne yàlla mu ngi wax malayka ñu sujoot ci Adama Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk na ko ci loolu la ñu Seydina al Imaamullahi bi mu ñëwee ci jàngaleem ma ca mu jëm jamono mu wax ne nit mën a dem ba mën a tey maanaam mission bi day nekk loo xam ne dafay continuer mu jàngal ci jullit
war na moytu màggalu ak beew ak rëy-rëylu naka iblis defe woon jàngaleem daanaka ci loolu la tàmbalee ca boole doomu aadama yépp ñu wàcc ci suuf kenn ku ci nekk la ngay bàkkoo nga wàññi ka noo koy wàññi moo di ne am na lu ñu la askanale nga bakka jël turu yàlla teg fa bi loolu passé bi nga xamante ne yàlla wax na ko ne que jóge fii génnal fii iblis jëmu ca iblis da ko tontu iblis na mu ko tontoo nii la mu ngi loolu itam bu fekkente ne dem nga ci sourate Ahraaf ci aaya fukk ak juróom-benn ak fukk ak juróom-ñaar da nga fa fekk iblis di ko fantoolu bi mu ko nekk faxruj minha fa innaka rajimun bi maa wax tey ne di laa axoodana lahum siratikal mustaqim man kon dinaa farankulaayu ci sa yoon wi farankulaayu xaar sa gaay ci sa yoon wi summa la ahtiyanahum min bayni aydihim wa min xalfihim wan aymanihim wan shamailihim wala tajidu aksarahum shakirin léegi man dinaa ñëw farankulaayu ci sa yoon bi ba bi nga xamante ne mooy say jaam ma xañ leen ñu jaamu la léegi ñoom ci seen bopp dinaa farankulaayu seen kanam farankulaayu seen ginnaaw farankulaayu seen ndeyjoor farankulaayu seen càmmoñ kon iblis dikke nañu boor bu nekk ba alayhi salaam bi mu ñëw jàngale loolu pour ñu xeex ak iblis ci wàllu loolu mu ngi naan ñu digal leen maanaam ku ci doon doxantu moom ci boppam daa am loo xamante ne moom la digal jaami mooy na neen laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah maanaam tuddal yàlla sa ndeyjoor tudd ko sa càmmañ tudd ko sa kanam tudd ko sa ginnaaw pour muslu ci saytaane mën a aar sa bopp iblis bu jamono ji ñu toll di jëm mu jëm jamono ji ci la yaakaar na ne ci la ni nga xam ne ñuy gindi jaam yi la ko jaam yi gën soxla ndax adduna rëb na jaxasoo na ci kaw loolu li nga xam ne mooy différence u aadama bi nga xamante ne aadama yàlla bind na ko yóbbu ko jom ba mu dem ajjana dëkk ajjana boobu ndax moom ba mu dëkkee ajjana lépp lañ ko jox lépp lañ ko permettre leen rek lañ ko tere woon ba mu demee ba mu dénk ko soxna bind awa ñu nekk fa ñoom ñaar di dund ci biir ajjana leen rek la ko teye woon bu lekk garab gi ñu lekk garab ga moog soxnaam yàlla dal di seen ko waaye ñoom la ñu wax dafa wuute ak iblis la mu wax moom itam boo demee ci suratul Ahraaf boo demee ci aya ñaar fukk ñett dafa fekk mu naan xaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxafir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaashirin yow yàlla ñun ñoo toon suñu bopp ñoom yàlla ñu ngi jéggulu ñoo toon suñu bopp boo ñu baalul te jéggalooñu dinañ bokk ci way perte ñi yàlla daldi leen di jéggal non seulement que yàlla jéggal na leen waaye def na aadama yonent wàcce ko ci kaw suuf ngir ñu doomu aadama di liggéey ci kaw suuf ngir delluwaat fa seen cosaanoo ndax seen cosaan àjjana la ci kaw loolu yàlla dimbale doomu aadama yi jàppale leen ci loolu di leen di yónni ay yonent ci biir yonent yooyu ñu yónni boroom xam-xam yi nee nañ yonent yi yëpp ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónnee na fi téeméeri téere ak ñeent yonent yàlla Aadama yàlla joxoon na ko fukki téere yonent yàlla Siisa muy doomam yàlla jox ko juróom fukki téere yonent yàlla Idrisa yàlla joxoon ko fanweeri téere yonent yàlla Ibrahima yàlla jox ko fukki téere léegi yonent yàlla Daawuda muy Zaboor ci la yàlla taxañ téeméeri téere taxañ ko ci Zaboor jël Zaboor taxañ ko ci Tawreet jël Tawreet taxañ ko ci Injil jël téere yooyu yëpp dal di ko taxañ ci alquran al karim bi nga xam ne mooy ndey téere yi ci loolu ñu jël maanaam ñetti téere yi nga xamante ne moo di Tawreet di Injil di alquran nekk na nga xamante ne adduna bi tey moo nekk li nga xam ne mooy guidé jaam yi ci loolu ngir yàlla bëgg bi ñu bëgg doomu aadama yonent yi mu koy yónni ak téere yi mu leen jox ñetti téere yooyu nekk na ya nga xamante ne bokk na ci téere yi nga xam ne yu bëree xel non seulement alquran ci boppam mooy ndeyu téere yi waaye nañu jàpp ne alquran bi mu wàcc durant 23 ans alquran di wàcc amul benn téere bi nga xamante ne mu ngi ci kaw suuf valable wala koy wax ñu bind ko mu valable arrêté nañu lépp la nga xamante ne di
mu ngi jëm ci la nga xam ne bind la yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam sax nee na doon na tere ñu bindi waxam ndax bañ mu jaxasoo alquran waaye bi nga xamante ne nag jamono ak ndax yàlla moo ñu gën a xam jamono la cay mujj yàlla ñu ko gën a xam ci kaw noonu bu ñu delloo ci tawreet alquran sax moo ñu fay dellu ndax ñu fa delloo boo demee ci sootu mayda aya juróom benn fukk ak juróom ñett da fa fekk yàlla di wax naan qul ya ahlal kitaab lastum ala shay'in ataa tuqimu tawrata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum yéen ñu téere yéen waaye téere yi jàpp leen ci dara bu fekkente ne sukkandekuwu leen ci tawraat ak injil ak li nga xamante ne yàlla wàccee na ko ci yéen mu jóge ci yàlla mu wàccee ko ci yéen loola mën na nekk alquran waaye bu fekkente ne sukkandeku nañu foofu ci Muusa la ñu tàmbalee di yonent bu ciy dem wax ne am na yonent ba nga xamante ne mu ngi ñëw ci sama ginnaaw lii ak nii lay mel wala lii ak lii lay def Muusa mi nga xamante ne moo indi woon tawret boo demee ci tawret nag ci jamono ji juróomi téere moo fa nekk moo fa gis moo xam ne yoo xam ne mën nga ko gis muy téere bi lañu tawret nekkoon na téere bi nga xam ne téere bu rëy la woon borom xam-xam yi nee na nekkoon na téere ba nga xam ne mu nga amoon junney saar bu ne am junney aaya waaye ci jamono ji téere yi lañ ci mën a gis mooy bi ñuy wax Genèse Exode Lévitique Nombre ak Deutéronome boo ci demee ci chapitre 18 ba verset 15 da nga fa fekk fa Moussa fa tawret di wax ñëw Isa lan la wax ci ñëw Isa c'est un prophète du milieu de toi dans tes frères tel que moi que Jéhovah ton Dieu suscitera pour toi c'est lui que vous devrez écouter téere yi ni ñu duggante boo demaatee ci Injil nga dem ci partie bi ñuy wax les actes ci chapitre 3 verset 22 da nga fa fekk Injil itam di wax naan Moïse a dit Jéhovah ton Dieu suscitera d'entre vos frères un prophète semblable à moi vous devrez l'écouter tout ce qu'il vous dira maanaam lii Moussa di wax foofu mooy am na yonent ba nga xamante ne dafay ñëw sama ginnaaw ñun ñooy niroo ba noppi na ngeen ko déglu ndax lépp lu mu wax rek mun a déggale loolu dañuy delluwaat ci alquran boo demee ci suratul Mariama de aaya 26 ba fanweeri aaya da nga fay fekk keroog bi nga xamante ne Mariama yàlla dënk na ko Isa mu war a gane aduna ay mbokkam dal ci ko am ak i dëkkandoom lan la ko alquran nettalee da nga xam ñu ngi ko naan yaa ukhta Haruna maa kaana abuki amara asayin wa maa kaana ummuki baqiya fa asharat ilayhi qaalu kayfa nukallimu maa kaana fil mahdi sabiyya qaala inni abdullahi atani alkitaba wa jaalani nabiyya ñu ne ko yow Mariama yow sa baay di nit ku baax la nit ku maandu sa yaay di du ku bon ku baax la woon waaye noonu bo li dal muy moom Mariama mu dal di joxoñ xale ba maanaam bébé ba muy Isa ne wax leen nag moom ñu tontu ko ne que ku nekk ci laltaay liir bu nekk ci laltaay naka la ñuy waxe ak moom liir ba daal di leen tontu ne man de ab jaamu yàlla laa yàlla jox na ma téere def na ma yonent kon moom yonentaam yàlla décrété na ko keroog ba mu gànnee adduna Moussa itam boo demee ci suratul Xasas ci aaya juróom-ñaar da nga fa fekk bi nga keroog ba mu gànnee adduna yaayam it am na jafe-jafe ndax fekkoon na Firawna muy buur bu am doole buur bu yàlla may bu bëri doole ba nga xamante ne ay bu xaabaam gëmloo woon nañ ko nekk ki nga xamante ne mooy foli sa nguur at mii ren lay judd kon góor gu bi judd rek éliminel ci la at boobu la Moussa ganne adduna fi nga xamante ne nag yàlla won na ko yaayam mooy ci sootul Xasas ci aaya juróom-ñaar yàlla mu ngi ko naan wa awhaynaa ilal ummi Moussa fa iza xifti alayhi falqihi fil yammi wala taxafi wala tahzani inna raaduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalina ñaa ngi lay xamal man yàlla ne la moo xamal yaayu Moussa nekk bu fekkente ne nampalal Moussa ba noppi boo ko nampalee boo xamee loo ciy ragal wala looy sikki sàkka nga dugal ko ci nga sànni ko ci dex bi man dinaa bu tiit bu ci ragal dinaa la ko delloosil def ko yonent kon moom itam keroog ba mu ganee àdduna la koy yàlla décréter yonentam kon loolu moo taxoon Moussa di wax ci téeréem ne yonent bii ñëw sama ginnaaw ñun ñuy niroo waaye lépp lu mu waxee dëgg la loola alquran yi dëggal na ko ci suratul Mariama ci aya fanweer ak ñeent
yàlla mu fa naan zalika isa ibnu maryam xawlal xaq allazi fii yamtaroon isa lépp lu mu wax dëgg la waaw isa jarul sax muy wax ngeen di ci am sikki sàkk lépp lu mu wax dëgg la waaw ci noonu moom isa ci boppam dal di annoncé dikkab muhammad sallallahu alayhi wa sallam alquran nettal ñu ko mu ngi ci suratul saafi aaya juróom-benn yàlla mu fanaan lan is qaala isa ibnu maryam ya bani israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayha min atawrat wa mubashira bi rasulin yaati min ba'di ismuhu ahmad falamma jaahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin léegi isa ñëw na dal di annoncé muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñëw bu ñëwee dana wone ay mu'jizaat waaye gaa yi njabarkat lañ koy teg ndax jamono jooju itam muhammad sallallahu alayhi wa sallam di feeñ amuloo lu ñu mën a gën ci kaw suuf lu du njabar ndax njabar la ñu xam ci lañ leen yar ci la ñu màggee kon ñoom bi ñu gisee ne kii mën na leen ci wet bu nekk da ñoom njabar rek pour lépp lu ñu mën def di njabar rek la ñuy teg ne moom la loolu moo tax ñu wax ko sax waaye ci diggante annonce boobu dafa am lu tuuti dama fi bëgg a tegtal moo di ne Moussa wax na Isa bu ñëwee lu ñuy bokk ak nu muy mel waaye Isa fii dafa joxe ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee gars yi même mu'jizaat yi muy wone yëpp ñoom jabarkat lañ koy teg maanaam duñ ko comprendre waaye nag lu weesu Isa alayhi salaam ñett ñi ñoo xamante ne annoncé nañ ñoom Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñetti lañu ñetti ñooñu kenn bindu ci muy Fatima Kutila Jub Bariya Labeba ak Waraxa ibnu Nawfal ñooñu ñoo annoncé gis Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye ñooñu bokkuñoo ak moom diine maanaam kii nga xamante ne ñu ngi koy wax nag muy Seydina Imaamullah al Mahdi ñi ci wax ñëpp ak moom ñoo bokk benn diine te dañoo bind jiitu ca yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax Abu Saïd al-Khudri radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ubashirukum bil mahdi yubhasu fi ummati ala ikhtilafin min an-nas wa zilzalin fa yamlawu al-arda xissan wa adlan kama mulihat jawran wa zulman nee na maa ngi leen di annoncé Mahdi mi nga xam ne mu ngi ñëw bokk ci sama communauté mais bu ñëwee day fekk àdduna jaxasoo nekk ci lëndëm waaye moo fi indi leer ak dëgg maandu ak dëgg waaw léegi moom ci boppam kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam du annoncé ci ka nga xamante ne pour di yéeg bu ñëwee ndax amul keneen ku mën a am benn mission universelle gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku dul moom ci boppam moom ci ñi nga xamante ne nag ñoo topp ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent bi sax Muhammad sallallahu am na yeneen yu mu wax yeneen hadis waaye man boobu laa ciy jàpp bi nga ñi nga xamante ne ñooy topp ci ñoom liggéeyal yàlla lu ñëpp kenn mënul weddi jiitu na ci Abdou Khadir Jaylan ci téeréem jàngewuma ko ci téeréem mais ci benn citation benn tubaab bu ñuy wax Christian Coulon ci livre am bu muy wax naan les musulmans et le pouvoir en Afrique noire boo demee ci page 23 moom Christian Coulon ba nga fay cité benn kii mu naan Abdou Khadir Jaylani par exemple le fondateur au XIe siècle d'une des grandes confréries soufis la Qadriya est demeuré jusqu'à nos jours dans les mentalités populaires le saint des opprimés. Cet appel à la justice que contient le message soufi pourra aller jusqu'à l'appel dernier, celui du Mahdi du bien dirigé. mu ne ci Abdou Khadir Jaylani xoolal li mu bàyyi nee na fin de citation ndax Christian Coulon moo ko cité ci livre am boobu nee na Abdou Khadir Jaylani nee na moom mooy nekk le saint des opprimés maanaam ñi nga xamante ne ñu ngi leen di néewal doole di leen di tuuti boo ko jëlee ci suñu jamono ji moo di ne métier yi nga xamante ne boo ko yoroon dafa am na fu lañ lay jox métier la dul nekkul ci deret nekkul ci wàllu leneen muy lu mel ni tëgg lu mel ni wuude lu mel ni jaam lu mel ni yeneen ak yeneen yooyu yëpp ay xeetu métier la woon yoo xam ne nit ñi yoroon nañu ko ñu leen di suufeel boole leen sax di ber ci diine loola moom ci boppam moom Abdou Khadir Jaylani nee na ñooñu dana leen protéger boo keroog ba Mahdi ñëwee ca mu jëm jamono kooku nga xam ne yàllaa koy jubal Mahdi moomu nag bi mu ñëwee moom comme la mu waxoon rek yàllaa ma yoon ni ci nit ñeeg jinne yi léegi ñu naan déet gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam beneen yoon si réew mu mooy duma beneen yoon man la dëmb mën a tey kon mbokk julliti maa ngi taxaw agum foofu ba beneen di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan appel bii ñu jublu si yal nañ ci yàlla defal jàmm lépp luñ ci ñaan yal nañu ko yàlla defal
bu fekkente ne ndéem moo gën ci ñun suñu diine bi lii Baay la alayhi salaam jàngale jal na ko aduna dundal yal na ko aduna jëfe ndax Baay la alayhi salaam bi mu ñëwee ñëwalul Sénégal ñëwalul Afrique tout le monde entier la ñëwal te ba mu ñëwee tradition culture yëpp ñi nga xam ne noonu la ko yàlla suñu borom buggee noonu la ko jàngale ki doon wax ak yéen fii mooy Mamadou Laye Diop chercheur en civilisation africaine et religion jërëjëf jërëjëf wasalaam ajibo dayala يا ما خسر الإنس والجن رسول الله إليكم أجمع يا ما خسر الإنس والجن إني رسول الله يا ما خسر الإنس والجن